man maa ngi tudd soxna Muslimatu Mbàkke doomi Cheikh Mamadou Fallilou ak soxna Awa Ndiaga di yëngu ci mbirum jàng ak jàngale ak yar liggéey bi nag ñu ngi ko njëkkee 2001 école bi ñu njëkk a ubbi jardin d'enfants islamique la tuddee ko Cheikh Mouhamadou Moutada ci Xayra 2 bi ci toppaat moo nekk bi daara internat pour xale yu jigéen yi Minanul Baaxil Xadim tuddee ko Cheikh Moustapha Bassirou moo nekk nii fi lañ leen dalal tey di leen sant bu baax ci di leen dalal jàmm xanaa liggéeyal Serigne Touba dëkk Touba di jigéen Serigne Touba sos dëkk bi ci jàng ak jàngale ak jaamu yàlla ñuy tudd Serigne Touba ñu bokk ci ay taalibeem bokk ci ak njabootam ñoo xam ne delloo Serigne Touba njukkal mooy li tax mu sañ ci dëkk bi ñu jéem ci liñ man ak liñ mënut moo tax ñu sos daara ji ak jardin bi. nañu lay ci jardin bi mi ñu gam ci mbindeef yi ñoo ngi gërëm suñu ñaari waajur yi ak képp ku fi teew di gërëm soxna Muslim Mbàkke. A'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim alhamdulillaahi rabbil aalamiin. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yéen ñi seetaan seen bi di Li'Actu noo ngi am mbégte bu baax di ànd yéen ci jotaay bi ñu baaxoo di ànd yéen muy émission bi ñu wooye pencum daara yi te ñu dikk fii ci Daarul Minan ci kër soxna Muslim Mbàkke bintu Cheikh Moustapha Fadal ñu gën ko xam sëñ Mour Bousso Dieng tey moom la ñëw ci daaraam ci Daarul Minan daara ji tudd Minanul Baaxil Xadim muy soxna macha allah wa taala njàmbaar yi foo ko takk weesu na ko ñu ñaan yàlla mu sàmm ko waaye biñ ñëwee yaakaar naa ngir seen kumpa dañ ci liñ jëlee ci daara ji lépp da ngeen ñuy topp ci jotaay bu mu neex yàlla incha allah taala. asalaamaaleykum soxna si ngeen def. ak képp ku fi teew di gërëm soxna Muslim Mbàkke sunu moom jaay na dundam yépp ak képp bànneexam ñun doomi Alxuraan ci doomi jullit yi boole ko ci lépp si muñ su waxee mu si Allah ñun amuñu faayam su waree ñu di ko ñaanal Allahu ya Allah Allahu ya Allah ya salaamu ñu ngi lay ñaan gudd fan ak wér gi yaram gudd fan ak wér gi yaram. waaw yéen a ci jàmm. sant yàlla bu baax. ñoo ngi leen di siyaare bu baax. alhamdulilah sëñ Saliou lañ soxla woon mi jiite daara ji. sëñ Saliou Seck. waaw waaw moom lañ soxla woon. ci kaw la nekk. waaw ci kaw la nekk. waaw léegi day xaar ma woo la wala. waaw ñun mën nga ñu ko wool. seet ko maanaam lu emploi de temps bi ñu si jot ci li nga koy indi moom. macha allah bu xale bu fekkee ay ordonnance wala teel a di seet consulter leen léegi garab yi ñu am. moom ci daara bi la féete. moom ci daara bi la féete. waaw macha allah féete.
macha allahu taala mbokk yéen ñi nga xam ne yéen a ànd ak jotaay bi ñuy am mbégte bu baax mu mel ne gis ngeen daara ji di ñu gis ci ay jàngalekat macha allahu taala waaye li ñuy wax classe yi ni mu dëppoog sax njàngalem sëñ ndax boo xoolee classe yi bu ci ne Mawaahibun Naafi' Jazbul Quluub Tuhfatul Mutadarrihin nga xam ne kon fii ñi ngi jàngal xale yi waaye ñi ngi leen yar ci ak taalibe bi mooy njàngalem sëñ bu baax ñuy ñaan yàlla xale yi yàlla def leen ay mag ñu nekk mag ñoo xam ne mag ñu am barke lay doon waaye Serigne Saliou gis nga fi ñu jaar fépp ci jataay mu mel ne kon ñi ngi continuer tey ñu dikk ak suñu xale yi tey bëgg a wëyal waxtaan wi ñu bëggoon nga nuyoo ñoo suñu xale yi nga xam tey ñoo war a jàng alquran bi ñu barkeeloo bu ko defee ñu dem ci kuréelu xasida gi doog a dugg ci way yi continuer nag ci waxtaan wi incha allahu taala kon dañ lay jox nga nuyoo ñoo suñu xale yi. aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim Sëñ Abdou Fatah ñu ngi lay ziyaara bu baax a baax di ziyaare kilifa ga waaye di ziyaare mboolem ñi nga àndal di leen dalal fii ci daara Minanu Baaxil Xadim kër Cheikh Moustapha Bassir ci jëwriñ ji di soxna Muslim Mbàkke moom Cheikh Moustapha Mbàkke Fadilu nga xam ne jataay bi moo ko waroon a teewe taxawe ko waaye ngant dab ko ba tax na xëy na loolu antuwul mu jox ñu ndigalu ñu dalal leen te jéem a tontu seeni laaj ak yu mel noonu kon ñaari xale yi nga xam ne ñoo war a tari alxuraan kenn ki mooy soxna Maam Jaara Jong soxna Maam Jaara Jong ki ci des di soxna Astu Mbàkke ñoom ñoo war a tari alxuraan kon dañuy jox rek soxna Maam Jaara Jong su ko defee mu tari lenn ci alxuraan incha allahu taala أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه بل قادرين على أن نسوي بنانه بل يريد الإنسان ليفجر أمامه يسأل أيان يوم القيامة فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر كلا لا وزر إلى ربك يومئذ المستقر ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره صدق الله العظيم. macha allah jërëjëf soxna Maam Jaara ci alxuraan ju neex ji waaye ci warsh bu leer bi ak tajwid bi macha allah yal na yàlla def mu nekk mag moo xam ne alibam day te def ko mag mu amal njariñ lislaam njàng bi neex loolu wax dëgg yàlla macha allah taala kon dañuy jox soxna Xadiya Mbàkke moom it bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته
walyattaqillaha rabbah wala taktumus shahadah wa man yaktumha fa innahu athimun qalbuh wallahu bima ta'maluna alim lillahi ma fis samawati wa ma fil ard wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihillah fayaghfir liman yasha wa yu'adzib man yasha wallahu ala kulli shay'in qadir sadaqallahul azim. sadaqallahul azim macha allah jërëjëf soxna Khady Mbacké ci njàng mu neex mu am solo moom yi waaye niñ koy waxee rek wax dëgg yàlla ku dégg xale yi ni ñuy jàng xam ne sëñ daara yi leen jàngal tëdduj rek di nelaw ndax sëñ Saliou xale bi njëkk a jàng laa xosinu bi mu doon jàng ku dégg ni mu ko jàngee xam ne xaraña na ko mooy ahkaam yi mi ngi ñëw ci tajwid beeg warsh bu leer bi waaye boo gisee soxna Khady Diatt gis nga ko ci moom fa mu tibbee sax moo njëkk a sori waaye in kuntum ala safarin xam ne du njàngum gone muy wax dëgg yàlla boo déggee te itam xam ne ku mokkal la li muy jàng xëy na waxtu bi moo tax ñu dagg ko waaye mën nañ ko bàyyi ba saar wi jeex wala ba isib bi jeex kon ñu ngi leen di ñaanal ñoom it suñu borom guddal seen fan te wéral leen mu mel ni foofu danañ fi laaj ab laaj ndax xale yi boo séenee warsh bi ñuy jàng niñ ciy sonne ci di ko xam ndax itam da ngeen a bàyyi ba maanaam jamono dab leen wala njàng mi daara ji ndax man li ma njëkk a yéen sax mooy warsh ni méttee ci jigéen ñu leen koy jàngal ak ni ñu koy mokkalee loolu lan ngeen ciy jàngoonte pour xale yi mën a mokkal njàng. jërëjëf Cheikh Abdoul Fatah li tax njàngu warsh mi du métti ci ñoom mooy dañ koo njàlbeenoo maanaam ca ijji ba lañ leen di tàmbale jàngal warsh maanaam jàngum warsh bi ñoom suñ ñëwee rek dañ koy tàmbalee nga xam ne moom la ñuy dalee ci li ngeen ñu waxal ci bu ñuy feri ijji la ñuy tàmbalee feri ijji ci la ñuy dalee ca ijji ba xam ne ijji bi yëpp njàngalinu warsh lañ koy jàngale waaw ni ñuy jàngale ci wàllu warsh ci ijji ci tan bi sibaan wala yeneen téere yi jàngale ijji téere yooyu lañuy jàngale ijji moo tax xale bi su demee ba fëri ijji rek dootul am jafe-jafe ci riwaayam ndax fekk na tàmbali woon na koo tàmm ca ba muy jàng ijji looloo tax waaye itam mu mel ne seetluwaa naa baneen kii ci daara ji mooy classe yi mooy xalqa yi ni mu tëddee ndax damay seet daara yu bari dañuy def ne kii doog a dal day am ku ñeen booleel ki feri ijji ba keroog muy àgg wala tujaadilu day am ñu leen di jàngal ñii ilma sabilu wala tujaadilu la ñuy jàngal ñii ilma sabilu ba baqara wala xale yi da ngeen leen di jaxase ku ci ne ñu wàññi nangami xale jox la foofu du ngeen di programme yi njàng mi. jërëjëf Cheikh Abdoul Fatah foofu tamit niñ ci doxalee mooy daara ji soo xoolee xalxa yi ko composé fukki xalxa la xalxa bu ci nekk dafa am niveau booy jàngal am na ci xalxa yoo xam ne ijji la ñuy jàngale am ci xalxa yoo xam ne xale bi su xëree ba fër ijji jëm ba xéemim jàpp fana bas naaw xalxa yooyu diggante bu xale yañ yor foofu lañ toll am na ci yeneen xalxa yoo xam ne xale bi weesu fana bas naaw jëm xaala alam axul noonu la ñuy jàngale nga gis ci yeneen yi mooy xalxa yi nga xam ne ñooy jàngale fi gën a sori xaala alam aqul jëm alif lam mim saad ak ñi nga xam ne seeni classe mooy xale yi toll alif lam mim saad jëm baqara ak classe boo xam ne mooy classe mokkal waaw maanaam noonu lañ ko tëralee niveau yi classe yi ci daara noonu lañ ko tëralee macha allah mu mel ni kon loolu ki waaye xam naa dañuy njëkkantiwaat ak kii bi mooy programme njàng ndax xale yi ñoom dañuy yeewu jël jàng wala dañuy bàyyi ba xëy rek bëgg naa nga dikkal ma ci programme njàng bi daara ji nan la ñuy jàngee
yan waxtu la ñuy yeew ban heure la ñuy tàmbale jàng heure yu ñu wàcc ci nu ngeen tëggee seen programme. jërëjëf Cheikh Abdoul Fatah loolu tamit niñ koy doxalee mooy daara ji programme bi xale yi dañuy jàng jël. ndax programme bi mi ngi tàmbali 4 heures. la xale yi di jóg tàmbalee jàng. 4 heures ci. 4 heures du matin lañuy maanaam 4 heures ci fajar. la ñuy tàmbalee jàng. suñ jàngee ba 6 heures. waxtu woowu la ñuy wax suñ julee ba pare daal di dallu gannaaw ba ñu njëkkee ba noppi 12h30 la ñuy wàcc. jàng diggante boobu ci la ñuy jàng seen raxas yi maanaam seen bopp saar yi diggante boobu lañ koy tari. seen wet waxtu woowu lañ koy tari diggante 8h30 ba 12h30 loolu lañ koy jàng képp koo xam ne tari nga sa wet tàmbalee jàng sa muraajan ngoon suñu wàccee 12h30 dana fekk xéewal gi pare dana fekk añ bi moom pare su ko defee ñu añ suñu añee ba noppi daal di dem dallu ji ba 3h su 3h yi ñu compte war a jàng seen nafaru ngoon yi ak seen bind yi maanaam seen nafaru ngoon yi la ñuy jàng diggante 3h ba 18h waaw waxtu woowu nafaru ngoon lañ koy jàng suñu wàccee 18h nag jàpp 18h30 foofu ñu ngi fay dañoo am lu ñuy wax goûter seen wàllu njogonale gi mel noonu diggante boobu lañ koy def ñenn ñi nga xam ne dañuy jàng xam-xam mooy ñi xaw a magaale ci leen di jàngal xam-xam it waxtu boobu la leen koy jàngal. mu mel ne kon njàng mi li naan bind ak wet ak nafar war ko sal kàng waaye dox ak wax ak ne la kàng kon sa programme bi yëg naa fi nga wax ci bind wax ci wet wax ci nafar mu mel loolu mooy yombal njàng ba xale bu ci wàcc rek daanaka ñaan yàlla ñu gën a barke liggéey bi boo déggee programme bi lépp njàng mi baax su ma amoon pas-pasu jël sama tuutànk ne dama ko indi ci daara ji ban programme la daara ji tëral pour man ma jaar fii ba sama doom ñëw ci daara ji daara ji dañuy sàppanteeg waajur woo xam ne bëgg na fii indi doomam mooy daara ji daara yi jigéen la jëkk maanaam ay jigéen lay jël waaye it xale bu matal juróom benn at te ëppalul fukki at moom lay jël xale boo xam ne faaw mu matal juróom benn at ci atam ëpp fukki at te ay atam bañu ëpp fukki at ndax diggante boobu ci la daara ji di jël su ko defee soo ñëwee ñu wax la charte daara ji daara ji am na ay feet yu muy jël lu mel ne Korité Tabaski Màggal mooy feetu daara ji am na ay bisu ziar weer wu ne alxamis ak ajjuma ba ca njëkk ca la waajur yi di ñëw ngir seet si xale yi su ko defee it des na la laaj xale bi ñu indil bëgg nañ nga wax ñu mooy kan ndax mës naa jàng ndax mësula jàng ndax nekk na ci traitement nekku ci ndax am na feebar bu ñuy sooxaale wala dara ba nga xam ne soo ñu ko bàyyee dem suñu gisee ci moom lenn danañ xam ne lii waajur waxoon nañu ba ñëw nëbb dara daal ci sa doom loolu bokk na ci li ñuy laaj yëpp waajur boo xam ne ñëw na ci daara ji bëgg doom mu mel ne ni nga ko waxee lu am solo la tey doy na sëkk ci programme mooy képp koo xam ne bëgg na fi ci foofu lay jaar ñuy fàttali daara ji mi ngi fii ci Touba Daaru Tanzil Daaru Minam 2 daara ji tudd Minanul Baaxi Xadim ci njiital soxna Muslim bindu Cheikh Moustapha Fadal ñu gën ko xam sëñ Modou Boussa Dieng sëñ Saari Diop moo ne ci daara ji moo ne ci bopp bi xëy na moo yor saytu njàng meeg yu mel ne ak soxna yi koy jàppale kon dañuy dem ci xale yi ndax daa mel ne dégg naa sa biir wax nga ne xale yi yemuñu leen jàngal alxuraan waaye ñu ngi leen tàggat ci doxilu sëriñ bi di leen jàngal xasida ak yu mel noonu mu mel ne am na ci daara ji ak kuréel boo xam ne dañuy yëngatu ci wàllum njàngum xasida daara ji comme noonu nga ko waxee Cheikh Abdoul Fatah mooy xale yi it gannaaw nañ leen di jàngalee alxuraan it dañ leen di jàngal xasida yi it ñu di ko mokkalaale ndax it loolu dafa doon lu am solo ci yarin bi macha allah loolu tamit daara ji xale yi dinañ jàng xasida ñoo daal di jox xale yi rek bu ko defee ñoom it ñu feeñal seen incha allah kun kaatiman lid duri wal busatanal qasdan wa ta'ul hilaya muta'allim kun kaatiman
للدور والبساكنا قصدار وطهر الجيل يا متعلم لا تكسر الشكوى فكن متجلدا حتى تظن الناس أنك منعم والعلم لا يعطى لمن يخشى طوال وربنا أنسه داوم على درس العلوم مطالعا يا ويحة سلك رواية جمجم لا تستبد بالرزق إذ رب الورى متكافل الرزق الذي يتعلم واخشى الإله بدينه متحافظا إذ لا ينال المحاسن عن القواعب والغواني واعتزل إن كانوا منها مردا لا تسلم لا تشتري الدنيا بأخرى يا فتى من باع نورا بالدجى فسيندم لا تشتري الدنيا بأخرى يا فتى من باع نورا بالدجى فسيندم لا تشتري الدنيا بأخرى يا فتى من باع نورا بالدجى فسيندم لا تشتري الدنيا بأخرى يا فتى macha allah tax naa jërëjëf suñu soxna yu baax yi suñu tutànk yi ci njàngum xasaayit mu neex mi ak way yi nga xamante ni dafa làmboo ay njariñ ci wax gi ñu wax ne inna nahnu nazzalna dikra wa inna lahu la xaafizun yàlla moo wàccee alxuraan ci moo koy wattul boppam te way nañ ko ci wayinu olof boo xam ne ku dégg rek da nga xam ne lu bari làmboo na ko mooy fàttali nañ nit ñi niñ war a taxawee ci téere bi fàttali nañ nit ñi niñ war a taxawoo ci jëmmi daara ji kon ñi ngi ñaan yàlla suñu borom ñoom it yàlla def leen mag yu am barke yàlla mën na ko yàlla def waaye ñu wéyal waxtaan bi tey ñi ngi jàkkaaroo kenn ci soxna daara yi wala sëñ daara yi soxna daara yi muy soxna Aïcha Kébé biñ ñëwee ñu fekk sëñ daara yi macha allah taala ci alquran bëgg guñ ko bëgg dañuy faral di wax ne nag nitu alquran moom foo ne ko jàkk rek war nga ko naw waaye macha allah biñ ñëwee ni ngeen gisee ku leen gis xam ne ñu bëgg alquran lañ waaye ñuy dund alquran lañ ñoom it yàlla taxawu leen ca sàmm leen kon soxna si yow yaay wax ci kàddu sëñ daara yi fi nekk wala soxna daara yi soxna Aïcha Kébé dañuy jox kàddu gi mu nuyoo incha allah ñu laaj ay laaj rek bu neexee yàlla. salaamaaleykum wa rahmatullah sëñ bi maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax di rafetlu lool seen teewaay bi ngeen ñëw fii ci daara Minanul Baaxil xale man soxna Aïcha laa tudd bokk ci kenn ci nga xam ne ni ñooy taxawu xale yi ci wàllum jàng alxuraan. macha allah mu mel ne soxna Aïcha tënk na nuyoo bi kenn la ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci daara ji di taxaw xale ci njàngum alxuraan bi soxna Aïcha laaj xam naa du bari dañoo gis yéen ngeen nekk fi di ay soxna daara di jàngal xale yi di leen yar di leen teete ndax mën nga ñëw dikkal tuuti rek ci tënk ci xale yi ni ngeen di jëflanteek ñoom ndax ku gis xale yi xam ne wax dëgg yàlla
yéen a ngi sonn ci ñoom ci yar bi ndax sëñ Moussa Ka day wax ne zaahir soo seen baatin ba lay misaal ku xool xale yi ni ñu saayir la xam ne seen baatin méngoo na ab yar maanaam yar nañ leen yar boo xam ne macha allah ndax mën nga ñëw dikkal ci yéen nan ngeen di jëflante xale yi ci seen diggante ñoom ndax da ngeen leen a jàppee ay doom ay rakk wala ban façon ngeen di dundee ak ñoom. jërëjëf sëñ bi ci laaj bi waaye ñun de ay soxna daara la ñoo xam ne nii jàngale alxuraan moo ñu tax a jóg. te yaakaar naa ku jàngale tax a jóg. ab yar tamit dalay tax a jóg. te ñun jàngale ak yar ci lañ nekk. te xale yi tamit ñoom it ñu ngi leen di jàngal di leen yar. waaye it ñu ngi leen di naxtaan bu baax. ndaxte ay jigéen lañ. te jigéen yaakaar naa kenn ku rek xam na ne mooy yaay. kon yaay bu yoree doom da koy yar. waaye it da koy naxtaan ñun noonu rek lañ nekkee xale yi. maanaam bu waxtu jàng jotee dinañ dugg classe. jàngal leen liñ leen war a jàngal. waaye it suñu wàccee dinañ nekk ak ñoom jaxasoog ñoom. comme yaay bu ni mu nekkee ak doom wala mag ni mu nekkee rakkam. maanaam ñun xale yi duñ leen sonal ci leen. xale yi dañuy jaxasoog ñoom lu baree bari. ndax bëgg leen a miinal suñu bopp bëgg li nga xam ne nii moom lañ bëgg a def ci ñoom. ñu mën koo def mu yomb. ñun noonu la ñuy def leen rek xale yi duñu ci forcer benn xale yi dañ leen di neexal dañ leen di naxtaan bu baax a baax daal. ndax yaakaar naa kuy jàngal xale li nga xam ne nii maanaam xale ay lu ci ëpp foo mooy nekk ci xelam ak yu mel noonu kon bala ngaa mën a dugal alxuraan ci boppam. il faut nga xool ni nga war a jëflanteeg moom. ba dugal alxuraan ji nga bëgg a dugal ci boppam. moo tax ñun xale yi dañ leen a def ay xarit def leen ay doom. waaye it def leen ay rakk. moo tax lépp luñ bëgg a def ci ñoom dañ koy def ci ne mu gën a yombal. macha allah jërëjëf soxna Aïcha mu mel ne ni mu ko waxee am na solo mooy xale yi da ngeen leen ni def comme rakk def leen comme doom am ci ñoom ñeewante am ci ñoom yërmaane mooy waral mu yomb li ngeen bëgg a def ci ñoom. yaakaar naa loolu day tombé di yónnente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne wala li alquran waxoon ne fa bima rahmatin minallahi linta lahum wala kunta fattan xalisal qalbi lan faddu min hawlik muy wax ju am solo kon nekk te nit ki ngir nga defar ko faaw nga ñeewante ko faaw nga yërëm ko faaw nga def ko comme doob ji nga jural sa bopp. mooy waral xale beet dana wëlbatiku li nga bëgg ci moom muy yomb nga wax ko nag wax kàddu gu am solo muy xale yi jamono bi ñoom ay xale lañ ci fo rek lañ toll ci laajkantu lañ toll waaye yéen ñi leen di jàngal yéen am mat gu toll ne di leen teete ci li ngeen bëgg ñu mel ko ndax suñ Tuubaa radiyallaahu anhu dane woon xale bu juddoo juróom-ñaari at yu njëkk yi ku ko tee doon buur ku ne da nga dajeeg buur muy lu am solo léegi kon seen digganteeg daara ji yéen en tant que ay jigéen ci bu njëkk dañ daan wax njàngum jigéen amul solo ay jigéen jàng alxuraan ba mokkal tey yor daara di jàngale yéen seen digganteeg daara ji maanaam bu ma nee daara ji mooy ñi jiite daara ji ku ne xam ne ne jigéen amul jot ak yu baree bari yéen sëñ daara yu jigéen yi naka ngeen di dundee loolu ba tey ngeen mën a am ay résultats di mokkaleel ay xale yu ci lim bu toll bi génnee ci daara ji nan ngeen bindoo yéen sëñ daara yi. jërëjëf waa ñun de sëñ daara yi ñun ñuy dundee mooy maanaam ay jigéen lañ. te it boo xoolee kenn ku ci nekk mi ngi toll ci nekk ci néegu sëy. waaye ñun ñi nga xam ne ni dañoo tànn alquran ngir jàngale ko. ñun dañoo tànn nekk ci alquran. boo tax dañuy jaral ñu bàyyi lu baree. donte ñu ngi toll ci demlanteeg waaye lu ci ëpp ñun sunub dem. maanaam sunub dem duñuy dem bu bari. ndax lan liggéey bi dafa laaj toog benn place. moo tax lépp lu ñu bëgg a programmer suñu xamee ne war naa mën a yàq liggéey bi rek dañ koy bàyyi. moo tax ñun noonu la ñuy jëflanteeg daara ji maanaam nekkuñu di génn bu bari. suñu dem bariwul. te it daal jaral nañu ñu bàyyi lu baree. maanaam bàyyi lu bari bàyyi yëpp yeeg. bàyyi ndawtal yeeg yooyu yëpp daal ngeen da ngeen ko wan ginnaaw. waaw ñu ko wan ginnaaw. yaakaar na waaw. ndax loolu mënut a ànd ak jël xale di def alxuraan ci boppam. bu fekkee da ngaa bëgg a jël xale jàngal ko alxuraan da lay jaral nga bàyyi lu baree. ñun ci loolu la ñuy dund. maanaam daara alxuraan nañu ñor moo ñu tax a jóg moo tax dañoo toog ci daara ji. toog guddeeg bëccëg ñu jël fajar heure bu ne ñu ngi toog di jàngale alxuraan ndax ñi bëgg nañu résultat boo xam ne nii daal dana kawe lool suñu jot.
loolu ñun ci loolu la ñuy dund daal. macha allah jërëjëf soxna Aïcha Kébé ci kàddu yu am solo yooyu waaye kàddu yi wax dëgg yàlla ku ko dégg da nga xam ne kàddu yi sëñ daara bu jigéen man damaa tàmm baatu sëñ soxna daara kon maanaam li mu wax ne ñoom bëgg guñ bëgg alxuraan bëgg a jox seen lépp alxuraan moo waral maanaam ñu ngeen bàyyi lépp rek jàpp ci téere bi muy du am solo xam nga sëñ Tuubaa dane woon ñetti al yii yàlla da koy jaay xamul nag joxe njëg gi lenn li téye lenn li muy alquran al barakatu al jannatu ca boo déggee ni nga waxee mooy da ngeen a bàyyi lépp ngir rek di mën a am li ngeen bëgg ci xale yi ngeen wan ginnaaw yenn xew yu mënta ñàkk yëpp rek ngeen wan ko ginnaaw loolu nag yaakaar naa danañ ci xaw a mat seede tuuti ndax jataay bi bëggoon nañ ko def yàgg na waaye xëy na yéen tënku gu ngeen tënk ci daara ji taxoon na moo mel ne lu xaw a jafe ci lu ma bëggee wax mooy dañ ko doon baaxoo def yi bis yoo xam ne duñ jàng waaye nag suñ daara bi nekk ci daara ji samedi dimanche altine talaata ba àllarba mooy moom alxames ak ajjuma xëy na loolu feeñee ci jataay bi ci benn magum daara day wax ne sëñ daara catam mooy nga ñëw ci bisu jàng ne ana sëñ daara diw ñu ne génn na loolu cat la ci sëñ daara bi kon ñu ngi ñaan yàlla suñu borom mu defal leen tawfiya defal leen barke ba résultat yi ngeen am ci daara ji yàlla may leen ci ngeen am ci lu kawe seen njort te yàlla mën na ko yàlla def kon xam naa daanaka waxtu wi jeex na wala li ñuy cëril woon li ci des dañ koy àggale ci sëñ Saliou mu ay laaj yoo xamante ni du ñàkk ñu laaj ko bu ko defee incha allahu taala ñu yëkkati jotaay bi jërëjëf sëñ Saliou mu mel ne gis nga jotaay bi ni mu tëddee yaakaar naa suñ mbokk internet yi seetaan ku ci seetaan da nga xam ne fii ñu ñëw nañ fi ñu war a ñëw ndax man damay wax ne sama lépp daara la man lu ma am daara ma ko may waaye wax dëgg yàlla bi mu fi ñëwee amaan naa ay yëg-yëg yu bari gisaan naa ay résultats yu bari ci daara ndax xale yi depuis ñu toogee suñ ginnaaw ba léegi kenn kàddu gu ci yëkkati guy wane ne muy yàq jotaay bi sax gisuma ko ci loolu damay junj ne ñoom nekk nañ ñu njar yar boobu ci laa bëgg a dikkaat ak yow ci ko xam xale ni mu bindoo rawatina ñuy ay jigéen daara jox na ay jigéen dong ñoo fiy jàngale nga mën fee dugg ba génn doo fi gis sax góor yarin bi nu ngeen di defee noonu ba ngeen mën a am lu mel nii ci xale yi maanaam ban méthode ngeen di jëfandikoo ci xale yi ba am ci lii ngeen ci am. jërëjëf Cheikh Abdoul Fatah ni nga ko waxee rek xam naa sax xëy na dañ ci ñëw ci say laaj mooy daara ji li ko composé ci équipe beeg yu mel noonu. maanaam daara ji ni mu amee ay jàngalekat. waaw noonu la amee it ñoo xam ne ay yarkat lañu. nga xam ne ñoom duñ jàngale dañuy yar ay muraaxib lañu waaw ñoom wàllu yar rek lañ leen dénk ci daara ji. nga xam ne ñoom suñu xëyee saa yu jàngalekat yi wàccee. ñoom ñooy taxoo xale yi ba jàng jotaat. saa yu alxames ak àjjuma jotee jàngalekat yi dem noppalu ji. ñoom ñooy continuer nekkaat fee xale yi. di leen yar ak di nekk ak ñoom. waaw moo tax wàllu yar bi ni ñu wàllu njàng mi yitteelee. wàllu yar bi noonu la ñu yitteelee noonu lañ ko wutalee programme. nga xam ne daal am na am na soxna yoo xam ne ñoom jàngaluñ xale yi waaye yar leen rek la ñuy def ci ñoom. mooy kum ci seen mu def lu wóor te def mën a ko defal nii bàyyi nii. ñooñu la ñu tuddee ay muraqib. nga xam ne ñoom loolu dong mooy seen yitte ci daara ji. ñooy toppatoo xale yi ci wàllu seen wàllu set. ci wàllu yëre ci wàllu yaram. ci wàllu barab yi ñuy tëdd. ci wàllu yarin yi. ci suñuy lekk. suñuy tëdd. suñuy dox ak comportement yi ñu war a am yëpp. am na fi ñoo xam ne loolu dong la ñuy liggéey ci daara ji. ndax mën nga ñëw dikkal ci daara ji lim bi. waaw daara ji li fi nekk ci ay donga mat nañ ñaar téeméeri xale yoo xam ne ñoo fi nekk. yoo xam ne ñoom ñëpp ay jigéen lañ. ñoom ñëpp daara ji moo leen warlul lépp. ndax ni ma ko waxee sànq daara ji ab équipe la. am nañ ci ay jàngalekat ci misaal lu tolloog fukki jàngalekat. am nañ ci ñiy yar lu tolloog ñeenti yarkat. su dee ñiy togg am nañ ci ñaar. su dee ñi nga xam ne ñooy létt xale yi am nañ ci ñeent. ñoo xam ne ñoom létt xale yi dong la ñuy liggéey àllarba alxames ak àjjuma. ni ki noonu su dee lu jëm ci wàllu wér-gu-yaramu xale yi am nañ kenn koo xam ne moo koy saytu.
su fekkee lu jëm ci wàllu sécurité wu xale yi am nañ ñaar ñoo xam ne ñoo koy saytu su dee lu jëm ci wàllu setu daara ji it am nañ ñaar ñoo xam ne ñoo koy saytu nga xam ne daara ji daal équipe bi yëpp fanweeri nit la yoo xam ne ñoom ñooy nekk ak xale yi nga xam ne ñoom fanweeri nit ñooñu daara ji moo leen téye di leen fay weer di liggéey ak ñoom nga xam ne kon tey waxuma la njàngale mi waaye daara ji sax maanaam li nga xamante état moo ko warlul réew bi muy wut ak ñoo xam ne wuta leen am xëy kon daara ji fi ni mu ngi embauché na fanweeri nit waaw fanweer ñoo fi liggéeyee ñoo xam ne kenn ku ne bokkook sa moroom la ngay def ak fànn ga nga féete te ñoom ñëpp it ñi ci ëpp dañoo féete ay benn rek ñoo ci xëyee ko wàcc ndax comme daara ji internat la mboolem ñiy liggéey ci daara ji it dañ fay féete ndax mën nga ñëw dikkal ci daara ji maanaam taarixam ban at lañ ko sos ak boobaale ñaata at la ñaata nit ñoo fi mokkal alxuraan lim bu ne li fi génnee seeni lim daara ji ñu ngi ko taxawal ci atum 2009 20 mai 2009 lañ ko ubbi ci lañ ko indigré ci teewaayu sëñ Mountakha Bachir hafizahullah waran moom moo ubbi daara ji pàkk bi it ci taarixam mooy sëñ Moustapha Bassirou moo ko joxoon soxna si soxna Muslim Mbàkke ne ko mën nga koo def daaray alxuraan soxna Muslim ci noonu la ko ubbee wutee barab bi defar ko ba mu àgg ñu ubbi ko 20 mai 2009 booboog léegi daara ji alxuraan lañ fiy jàngale daara ji sooy xool li fi mokkale mbat nañ juróom fukki xale ak benn bi daara ji sosoog léegi juróom fukki xale ak benn mokkale nañ fi alxuraan ba nga xam ne xale yooyu fi mu nekk ñu ngi jàng xam-xam ci yeneeni école daara ji su fekkee at mu ne li fi mokkale maanaam 2015 ak léegi li fi mokkale ci xale mooy lim boobu xam naa li ñu dese bëriwul léegi daara ji ndax am na lim boo xam ne wu ca àggee day arrêté wax ne ku indi danaan fees nañ wala ñoom ba léegi nii rek ku indi moom du jëm waaw daara ji moom dafa am limite maanaam daara ji fi nekk at bu jot décembre ba décembre la ñuy jël su weesoo décembre déwén la ñuy jëlaat ndax lim bi fi nekk dañ ko limité lim boobu nag saa yu ci ab lim mokkalee lim boobu ca mokkal la ñuy xool ca liste attente ba ña nga xam ne bind woon nañ lu jiitu bëgg fee dugal seeni doom te amuñ place ñu woo leen xamal leen ne kat daara ji fukki xale mokkal na fi wala ñaar fukki nit la ñuy jëlaat ku ne ñu woo la nga xam ne su ma jumul day ma nekkoon ku mokkal rek daanaka day am maanaam yombal gu toll ne xale bi buñ ko saytoo ba mokkal alxuraan rek ay waajuram dañ koy jël bu ko defee keneen mën a ñëwaat am place am keneen ñëwaat waaw maanaam fi de ndax kon yéen a ngi dox ci jëm ci programme boo xam ne xale yooyu au lieu que ngeen leen di bàyyi ñuy jàngiwaat feneen yéen a ngi leen wut foo xam ne programme la di suivre seenum njàng nga xam ne daara ji dañu dem ba mën fee amee bac moo xam bu état moo xam bu arab ndax yéen a ngi dox ci programme wala yéen alxuraan rek ngeen pare pour jàngale jërëjëf Cheikh Abdou Fatah ci laaj boobu laaj bi am solo la ndax loolu mën naa la wax ne yàlla def na tawféex sax sotti na macha Allah waaw su ko yàlla dogaleeg jàmm su déwéneeg jàmm daara ji dina tàmbali xale yi fi mokkalee alxuraan ñu leen di waajal ci wàllu googu maanaam daara ji wut na barab boo xam ne defar na ko ba mu àgg ngir ñu mokkal alxuraan rek lañ fay waajal nga xam ne xale yi dinañ fa mën a jàngee certificat BFEM ba bac loolu la ñu bëgg incha allahu taala macha allahu taala waaye njàng mu njëkk mi moom incha allah su déwéneeg jàmm moom bépp xale bu mokkalate ci daara ji moom waajal nañ la foo jàngee incha allahu taala macha allah yal na yàlla yombal loolu lépp naal yeeg yéen waajal yëpp yal na ko yàlla jàppanal ca yombal ko mu mel ni kon jataay ba xam naa ñoo ngi jéggalu nag noonu moom suñu Aliou daa soriwul tey itam ñu am pas-pasu yaatal jotaay bi xëy na du ñàkk lu sa xel teew loo xam ne dikkuñ ci woon ak yow nga dikkaat ci ngir gën ñu koo leeral rek bala ñoo yëkkati jotaay bi incha allah jërëjëf Cheikh Abdou Fatah loolu de xanaa mooy sant bu baax a baax kilifa gi muy soxna Muslim Mbàkke ci bëggam lu baax ci yitteem ju rëy ak fonk gi mu fonk liggéey bi ak bëgg ko nga xam ne loo fi gis muy ab taar rek ak bëggam la waaye ay jëfam la nga xam ne day jàmbaar lool wax dëgg yàlla sonn ci daara ji lool ndax loolu ma la wax ci ay projet gi ci aju yëpp moom moo koy jéem ci mën-mënam bu néew waaw ndax taxul ay jàppaleem demee noonu waaye fu mu toll rek lépp loo xam ne ni xale yi soxla nañ ko wala ëllëg dana leen jariñ rek mi ngi ci jéem
fu mu toll it mooy yitteem kon ñu koy ñaanal bu baax suñu borom gën ko defal tawfeex ba yéene yooyu mu am suñu borom àggale ko waaye sant ñi nga xam ne ñoom la ñu nekkal ci daara ji muy équipe bi ñi nga xam ne ñooy jàngale alxuraan ñiy jàngale xam-xam ñi nga xam ne ñooy toppatoo xale yi ci wàllu waañ wi ñi toppatoo xale yi ci wàllu fóot ñi yor sécurité xale bi mbooleem ñi nga xam ne ñoo saytu daara ji muy équipe bi fi ne ñu ngi leen di feeñalal sunu cant ci ñoom ndax kat ñun yàlla dañoo nattoo ñoom lañ ñu booleen ñu nekk ak ñoom ci daara ji waaye ñoom ñëpp ñuy ay jàmbaar ñoom ñëpp ñuy doon ñu jàpp ci liggéey bi nga xam ne ñoo yombalal ba comme li ngay wax ci wàllu yar bi ci aju yëpp ab équipe ñoo fi nekk boo xam ne ñooy taxawu loolu kon ñooñu ñu ngi leen di sant bu baax ak mboolem ñuy jàpp ci liggéeyu daara ji nga xam ne ñun ñoo fi nekk nii waaye ñi ciy jàpp bëri na ku mel ne Alaaji Ndiaye Cheikh Ndindi ku mel ne Serigne Maam Cheikh Ndiaye ak mbooleem ñi ñu ko bokkal rek ñi nga xam ne dinañ jàpp ci wàllu ci daara ji ci wàllu xalaat ci wàllu jëf ci wàllu lépp rek ñu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm. macha allah jërëjëf Serigne Saliou Diop ci jataay bu am solo boobu bii ni nga ko waxee ñooy jàpp ci daara ñoom it yàlla jàpp seen i mbir damay faral di wax ne daara tool la boo xam ne ku ciy liggéey ku ne war ngaa xam ne la nga yor yombul te daaray alquran wala alquranu karim xale yi wax nañ ko ci biir way yàlla moo ko wàcceel boppam moo koy sàmmal boppam waaye yàlla dañuy wax ne alquran maanaam jëmmi daara taal la boo xam ne yàlla da koo taal ne bu mu fay ji nag mooy ñëpp mënuñoo maase toog ci taal bi di xambandoo waaye ñëpp mënuñoo maase dem wuti mat ñii toog ci taal bi di xam mooy sëñ daara yi mooy soxna yi nga xam ne ñoo toog féete woon njàng mi ñooy wuti matt mi nag mooy way juri gone yi ñooñu nag kon kenn ci ñoom rek mënta dem bàyyi daara mooy ñii xam bu mënuñoo dem bàyyi ñëpp mënuñoo dem xam bi waaye ñëpp mënuñoo dem taxani ñiy taxani mooy way jur yi kon ñoom it wax dëgg yàlla am nañ ab responsabilité wala am nañ sas bu rëy ci daara ji ndax ko xool yi xam ne ay naan la yoo xamante ni wax dëgg yàlla rëy na trop yàlla jàppale soxna si ba fi mu bëgg a yóbbu daara mu àgg kon ñi nga xamante ni ay bàyyi defal yàlla noonu lañ koy waxee wala sax ñi nga xamante ni yàlla mën a leen gan képp koo xam ne da nga naan bu ma fekkoon Sëñ Tuubaa laq ngërëmal Sëñ Tuubaa ngi nii ndax kansil kitaabu wal xadis wal adab laa jamu fiddatun wala jamu sahab alquran li ci sëriñ bi meloon kenn mës a gis ku ko mel qiraatuha kanzi wajaahi wa izzati wax na ci wax yu bari kon képp koo xamante ni ngërëmal sëriñ bi ngay wut tool a ngi nii tool boo xamante ni ki ko liñ ci wax dañ ko wax te yàlla tax ndax jëmm ji buñ daje woon ci mbedd duñu xam ne kii mooy soxna Muslim waaye nag jëmmi daaray alquran fu ñu ko fekk war nañ koo yaatal bañ xam ne daaray alquran a ngi nii kon ñoo ngi ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala mu defal leen tawfiix defal leen barke soxna yi fi nekk di leen jàppale ci liggéey bi ñoom it yàlla defal leen barkeb alquran lépp xaj na ci kon dañ lay jox kàddu yi bu ko defee nga daal def kàddu yi tàggatoo ñu yëkkati ci jotaay bi incha allahu taala. jërëjëf Cheikh Abdou Fatah sànq yaa ngi wax lu am solo lu ma fàtte woon muy waajur dongo yi. waaw wax dëgg yàlla ñoom it dañuy ay jàmbaar lool. lool yaa ngi ma koy fàttali léegi rek. ndax ñun yàlla daf ñoo booleeg ay waajur dongo yoo xam ne. wax dëgg yàlla su ma ko soññee dama naan ñi gën a baax la ay waajur dongo ci laa bokk. macha donte ñëpp a baax. ndax luñ maanaam dañoo jàpp daara ji. di taxaw ci daara ji. maanaam lenn rek ci loo xam ne yàggul. am na ay jamono Touba ndox mi ñàkk lool wax dëgg yàlla ba metti ñoom waajur dongo yi ñoo dajale seen xaalis. dem fa Touba gën a soree. ñu financé. fexe ba daara ji beneen branchement am fi. macha allah waaw te xam nga loolu taxawaay yu mag a mag la. kon waajur dongo yi it comme ni nga ko waxee sànq. mënuñu leen a ñàkk ci liggéey bi. ñoom it ñu ngi leen di seedeel ne seeni taxawaay rafet na lool ci daara ji. jàpp nañ bu baax ci daara ji lépp lu ñu am indi ci daara ji. ñoom tamit ñu ngi leen di sant bu baax. ak di leen sant yéen bu baax a baax. sëñ Abdou Fatah di sant soxna Ndeye. moom it ñaan ak suñu borom taal ko taala ci barke maamam. suñ boroom liggéeyam bi suñ boroom gën ci ko ci jàppale. ba mbooleem lu mu ci yéene suñ boroom defal ko ci lu faw ko njortam ak mbooleem ñu koy jàppale ndax moom it taxawaayam rafet na loolu ñu ngi koy topp ci yu bëree bëri. ak di leen sant bu baax rek di sant soxna si ci kóolute geeg yaakaar ji mu am ci daara jeeg équipe bi ba nga xam ne
daanaka lu mu bëree bëri rek daanaka loo ko ci wax rek mu ne demal ca daara ja ña fa nekk incha allah mate nañ ko loolu tamit yëg nañ qualité gi mu am ci équipe bi ne ci daara ji loolu tamit ñu ngi ko ci sant bu baax a baax di ko ci gërëm macha allah jërëjëf yëg nañ qualité gi day mel ne kon xëy na su ma ko sañoon dama naan dangeen ko mate rek ndax qualité moom daanaka kuñ ko def defaat la ko rek daa fekk nga mat ko kon yàlla def ànd bi ak soxna si yàlla def muy ànd boo xam ne bu sax dakk lay doon yàlla mën na ko yàlla def kon ñi ngi am mbégte bu baax di ànd ak yéen di leen wax ne tey lii lañ indi woon wala lii lañ jëlsi woon fii ci daaray Minanul Baaxil Xadiim ci njiital soxna Muslim Mbàkke waaye ci teewaayu Sëriñ Saalihu Jóob mi nekk ci daara ji mu nekk fii ci daaru Minan 2 ci côté daaru Tanzil yaakaar naa du ko sori trop kon niñ ko waxee daara jàngu képp koo xam ne yor nga ndaw bëgg mu jàng alxuraanul karim am xam-xam ci école yi ñu naat yëpp daara ji tàllal leen loxo képp koo xam ne nag da ngaa jug rek ngir jël sa maanaam yaatal lu baax daara ji tàllal na la loxo kon daara ji bëggul kenn ñu ngi ñaan yàlla sunu borom subhaanahu wa taala mu defal ñu barke defal ñu tawfiix alxuraanul karim ñuy sant bu baax suñu caméraman Alxasan Diop ci taxawaay bu rafet bi ci liggéey bu am solo bi kon loolu lañ leen jëli woon muy pencum daara yi ki koy def ak yéen di Abdul Fatah Diop ndongali ñu ñaan yàlla sunu borom subhaanahu wa taala mu defal ñu bari kon sëñ Saali mën ngaa def ñaan ñu kii